yàllaaw bil Mustafa sindidi yàllaahu wa bi xalilika fukkeelu xarbaax ak ñeent ci téereb Minahul Miskiya fil Qawaarixil Makkiya. sëriñ Mouhamadou Lamine Diop radiyallahu taala anhu nee na bokk na ci xarbaaxi sëriñ Touba loo xam ne sëriñ bee ma ko waxal boppam, ndax dafa am bis boo xam ne guddig 21 ci weeru kori ci atum 1340 dëppoog 1922 te lu jiitu guddi googu sax ci bis booba sëriñ Touba dafa julli tàkkusaan ba noppi doon jàng aaya bi sunu borom di wax naan wattaqullaha wa yuallimukumullah. nee na sëriñ bi di ko jàng di ko baamu rek ba mujj mel ne sunu borom da koo gàcc ci baamu gi muy baamu aaya boobu. mujj gi mu mel ne aaya bi dafa taq ci làmmiñam ba mënatu ko bàyyi. sëñ Mat Lamin nee na mu nekk ca di ko baamu ba ba jant bi di so. biñ jullee timis ba noppi nag nee na sëriñ Touba nee na ci la am lu wax ak moom ne ko tey de faw ñu xamal la ay mbir. daldi ne ko demal barab sàngam te fekk barab boobu ñu ko wax mu dem fa ma nga nekk woon ca soowu kër gu mag ci njaareem di barab bu ruqe boo xam ne bu fa sëriñ Touba masaana nekk kenn du am fitu fekk ko fa. sëriñ Touba nee na ba mu demee ca barab booba nag dañ ne ko tëddal ci lal bi nga dallu. sëriñ bi nee na bi ma demee bay bëgg a tëdd ci lal bi rek ci laa yëg ne ñi ngi may yëkkati jëmee ma ca kaw. nee na ñu di ma yëkkati ba ma àgg foo xam ne ump na ku dul yàlla sunu borom. nee na waaye foofu li muy sori nag ci kaw teewul maa ngi doon xam li xew ci suuf te maa ngi ko doon gis tamit. nee na sax ba bi ñuy nodd gee maa ngi dégg nodd gi. waaye nee na keroog sëriñ bi yeex naa julli si gee lool sax daanaka dem na ba mu xaw a guddi muy soog a agsi. sëñ Mat Lamin nee na sëriñ Touba nee na ko bi ñu ma yëkkatee ba ma sori ca kaw de dama laaj ne waa fii ngeen ma indi fu mu doon. sëriñ bi nee na ñu ne ko fi nga nekk nii de sa diggante ak asamaan si 20 xasab rek moo fi dox, maanaam distance bi sëriñ bi nekkoon ak fi asamaan si nekk du sori 20 mètres ci diggante bi. sëñ Mat Lamin nee na 20 xasab sax mooy li sëriñ Touba wax ak mbooloo mi ba muy wax ak ñoom, waaye ginnaaw bi wax naa ña ko gën a jege sax te ñooñu juróom-ñetti xasab rek la leen wax ne moo doxoon digganteem ak asamaan. sëñ Mat Lamin mu ne noonu sëriñ bi defee nag day wane ne ku ne dafa wax ak yow fa sa xel toll rek. waaye xam naa sax ñi ko gën a jege lool te doon ay xeej ci moom mën naa am mu wax leen lu gën a yéeme loolu, ndax xew-xew bu mel nii kat ak li ci nekk lépp ci ay mbóot ak i kéemaan ña ko dund rek ñoo ko mën a xam te duñ ko mën a wax ak ñu dul ña ko yeyoo. sëñ Mat Lamin mu ne ak a neexoon waaye ma xam nag lan la sëriñ bi wax ay xejjam ci mbir mooma. sëñ Mat Lamin mu ne te nii sëriñ bi defee nag da koo royee ca sangam ba sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonent bi kat keroog ba ko sunu borom rañaanalee ba mu demee ba ñëw am na ñoo xam ne bañ koy laaj sallallahu alayhi wa sallam dana leen dem na ba baytul maqdis, am ci ñoo xam ne nee na leen dem na ba sidratul muntaha, am ñoo xam ne it wax na leen lu gën a sori loolu. nga xam ne kon kuréel bu ci nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ak ñoom kem fa seen tolluwaay ak fa seen dégg yam rek. sëñ Mat Lamin nee na ginnaaw bi sax sëriñ bi nee na leen xamal nañ ko ne ko liñ la doon yëkkatee ba ca kaw de xamal ne du ak buum bu ñu jëfandikoo wala bant wala benn jumtukaay lu dul kàttanuk yàlla daal xamal ne yëkkati wala ci kaw. ci noonu nag ci la jàng aaya bi sunu borom di wax naan alam yaraw ila tayri musaxaraatin fi jawi samaa'i maa yumsikuhunna illa allah. mooy sunu borom di waxee naan xanaa gisu leen picc yu ni ñu leen tàggatee ba ñuy naaw ci kaw asamaan si, te moo ne de yàlla rek moo leen téye ci kàttanam ak yërmandeem. sëriñ bi nag loolu lay wax ne dañ na ko ci kàttanuk yàlla googu rek ci lañ la yëkkatee ba nga àgg foofu nga àgg. sëñ Mat Lamin mu ne te wax ji sëriñ bi nettalikat mën naa am mu bokk ca lañ ko waxoon ne ko tey jii faw ñu xamal la ay mbir muy kéemaan gu yéeme. nee na te xew-xew bu mel nii kat nekkul lu bees ci sëriñ Touba de, ndax lu ne mel amoon na lu jiitu ci guddi gi njëkk ci weeru jumaadal ula wala jumaada saani, te jàpp naa ne sax jumaada saani la muy weer wi ñuy wax weeru maamu koor ci atum 1340. sëñ Mat Lamin nee na loolu nag ni mu demee woon mooy dafa am bés boo xam ne waxtu julli suba dafa jot ñu noddu lu yàgg di xaar sëriñ bi te sëñ bi ñëwul. bañ demee nag ba jant di bëgg a fenk ci la am lenn ci mbooloo mi ñoo xam ne tàmbale woon nañoo wóote, ndax booba dafa am ñoo xam ne dañoo bëggoon a julli balaa waxtu wee wees, am ñu ne mukk ñoom daal xalaatuñoo julli mukk li fekk sëriñ bi ñëwul. biñ nekkee ci wuute googu rek
ci lañ seen sëriñ Tuubaa di ñëw jëm si jàkka ji bi sëriñ bi agsee rek ñu daal di koy liqaamal mu jiite leen ñu julli suba biñ jullee ba sëlmal nag ci lañ dégg sëriñ bi di sant yàlla daal di ne alhamdulilah ci kaw daal di digal mbooloo ma fa nekkoon ne leen sant leen yàlla mbooloo ma fa nekkoon mépp tamit daal di maase ci wax alhamdulilah biñ noppee sëriñ Tuubaa leeral leen li sababoon li tax mu yéex a julli suba ne leen sunu borom de daf maa digoon ne ma dina ma yëkkatil mbooleem li ma bind li tàmbalee ci atum assasine ba ci atum massachin mooy 1301 ba 1340 loolu nag mooy li tàmbalee ci 1882 bi sëriñ Tuubaa di door a sos yoonu murit ba ci jamono yi muy nekkee njaarim ci atum 1922 sëriñ bi nee na sunu borom dane ko lépp lu mu bindoon ci diggante boobu sunu borom daf ko koy yëkkatil yóbbul ko aras ak kursiyu ba noppi nag ne ko te suñuy yëkkati sa mbind mi di ko yóbbu ci aras ak kursiyu yow mi ko bind duñ la fi bàyyi dañ lay yóbbaale moo tax sëriñ bi nee na dafa ànd ca liggéey ba mat mu soog a dellu si daal di ne leen mbind ma nag dafa bari woon lool te liggéey ba guddig biig lañ ko tàmbale woon a def ginnaaw biñ jullee gee ba noppi ba bi may agsi fii ci yéen ci lay soog a noppi loolu rek moo sabab ma yeex a julli si tey ji jullik suba gi wakam milal kullama danho wa naqsidu wablana kullama naxtaaru yàlla